alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. ginnaaw bu ñëw sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi del siwaat àndaat ak yéen ci xisnul muslim taba léegi ñu nekk ci ñaanu tëdd nalaw, waaye tey ñu indi ñaan goo xam ne nit ki su fekkee dafa tiite ci nalaw wala mu ñàkk gëmmentu di nalaw ak yeewu, ñaan gi lay ñaan mooy a'udhu bi kalimatillahi taamaat min ghadabihi wa iqaabihi wa sharri ibaadihi wa min hamazati shayatin wa an yaxduruun. ñu baamu ko a'udhu bi kalimatillahi taamaat min ghadabihi wa iqaabihi wa sharri ibaadihi wa min hamazati shayatin wa an yaxduruun. loolu mooy maa ngi làqu ci baati yàlla yi nga xam ne ñoo mat, muy ay turam ak i téeréem ak i melokaanam. maa ngi làqu ci baati yàlla yi nga xam ne ñoo mat, mu làq ma ci meram, waaye làq ma ci mbugalam, waaye mu làq ma ci ayu jaamam yi, mu làq ma it ci jax-jaxali shaytaan wala shaytaane yi, waaye mu làq ma it ba duñ ma teewal wala duñ ñëw ci man. kon nit ki su fekkee dafa tëdd guddi mu tiite ci nalaw wala muy faral di nalaw di yow ñàkk gëmmentu, ñaan gi lay ñaan. ñu baamu ko a'udhu bi kalimatillahi taamaat min ghadabihi wa iqaabihi wa sharri ibaadihi wa min hamazati shayatin wa an yaxduruun. kon dañ leen di jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.